waxee woon ci seen émission Avenir Santé saa su ne ñu andil leen seen deuxième partie bi ñuy fas yéene waxtaanee ci loolee nga xamante ne muy chou-pommé doon li nga xamante ne fii ci réewum Sénégal surtout en Afrique ak fële sa Amérique ñu ngi koy utiliser ci lu bëri ci seen ñam waaye saa su ne Afrique dañuy taamu di utiliser légume waaye lu ci bëri li nga xamante ne ferñeent la di faj doomu aadama ci lu bëri ci ay feebar. surtout vitamine yi nga xamante ne mi ngi ci dañ koy umpalee loolee di chou-pommé doon li nga xamante ne suñu borom def na ci vitamine A B C ak li nga xamante ne muy acide ci kàttanu suñu borom loolee nga xamante ne muy chou-pommé doon li nga xamante ne njëriñ képp la mën a fajal doomu aadama ci jàngoro yu bëri ñu ñëw fas yéene leeral leen ko incha allahu rabbi. chou-pommé doon li nga xamante ne dafa am maanaam façon yu bëri am na bu weex bi am na chou-pommé bu verte bi am na chou-pommé bu xonk bi chou-pommé bu weex bi ak bu verte bi la ñuy gën a utiliser fii ci Sénégal mu doon chou-pommé bi nga xamante ne amul lu mu mën a fajal jàngoro ci doomu aadama chou-pommé bu xonk bi en général fële sa Amérique ak yenn dëkk Europe yi lañ koy fas yéene di ko utiliser foofu loolu day yokk deret am na Sénégal waaye bëriwul muy chou-pommé bu xonk bi boobu day yokk deretu doomu aadama surtout ci li nga xamante ne jëm ci mbirum anémie day raxas rein wu doomu aadama ci lu bëri kon dinañ ko yaatal xeetu chou-pommé bu ci nekk lu muy faj ak lu muy jëriñ doomu aadama mais surtout bi nga xamante ne bu verte bi ak bi nga xamante ne muy bu weex bi muy chou-pommé bu verte bi ak bu weex bi nga xamante ne Sénégal fii lañ koy gën a utiliser moom lañ ciy waxtaan ak yéen incha allahu rabbi. chou-pommé doon li nga xamante ne day raxas yaramu doomu aadama ki nga xamante ne bëgg na yaram bi di set ngay yor teint bu rafet sa yaram di set sans autant maanaam ngay gàllankoor ay feebar yu bëri di dal sa kaw loolee nga xamante ne muy chou-pommé bu verte bi ak bu weex bi dana raxas sa yaram noo koy def mooy da ngay fexe di ko baxal di ko dagg ay tranche di ko lekk ba maanaam xeetu cancer boo xalaat cancer bu mu mun a doon muy cancer prostate bu dee góor yi nga xamante ne saay su nekk cancer prostate moo leen di sonal maanaam chou-pommé dina la ci musal ci kàttanu suñu borom bu dee jigéen ñi tamit canceru sein nga xamante ne seen ween yi day am cancer ak seen suufu ween yi day faral di am métit bu ñuy yëg ak seen côté yi ci côté poqataan bi ak ci côté ween bi nga xamante ne ci côté poqataan bi dañ fay yëg maanaam métit gu doy waar loolee nga xamante ne muy chou-pommé dina ko dindi nan ngay def mooy di ko baxal di ko lekk te bul ci def kimbasi bul ci def poobar bul ci def dara na doon loo xamante ne na doon naturel boobu mu nekk moo lay jëriñ nañ ko xamee noonu muy soxna yi day raxas li nga xamante ne muy butitu jurukaay bi nga xamante ne soxna si nga xam ne mi ngi toll ci maanaam war a am doom en état de grossesse wala tamit amagul doom wala mu bëgg am doom bu koy jëfandikoo incha allahu rabbi dina raxas butitu njurukaayam ba nga xamante ne incha allahu rabbi moom moomee di soxna si kàttanu suñu borom dina am doom si jàmm ak salaam kon chou-pommé mi ngi noonu ak ay ngëneelam li nga xamante ne mun na ko fajal doomu aadama kon soxna yi yéen a ko déggandoo noonu yéen ñi nga xamante ne cancer du sein dafa yëpp lool soxna yi nañ si bàyyi xel te di ko jëfandikoo si kàttanu suñu borom incha allahu rabbi noonee ñu la ko tegtalee nga koy jël di ko baxal di ko lekk incha allahu rabbi di nga mucc si cancer du sein waaye boo ko baxalee na nga ko dagg ay tranche incha allahu rabbi lu am solo la. ba léegi rek maanaam chou-pommé baax na si li nga xamante ne muy feebaru xol maanaam ku am feebaru xol di ko jëfandikoo suñu borom dina la ci defal tawféex bu fekkee tamit bëgg nga ci mucc dee ko lekk suñu borom dina la dimbali ci feebaru xol day circuler tamit sa deret normalement boo xoolee sa deret dafay circuler normalement ci sa biir yaram loolu lu am solo la muy chou-pommé da la ciy dimbali day raxas tamit foie doomu aadama bi ndax saa su ne doomu aadama bi foie am bi bu bëree salte dina doon koo xamante ne day am problème mu deret sa deret du mën a circuler normal nañ ci bàyyi xel loolee di chou-pommé boo koy faral di ko baxal di ko lekk ci kàttanu suñu borom di nga sa deret dina circuler normalement. ba
léegi supame baax na si ku am hypotension ak ki nga xam ne am na hypertension na koy faral di ko baxal di ko lekk si kàttanu suñu borom incha allahu rabi tamit dina mucc si feebar yooyu. ba léegi rek mun nga ko def jus de supame maanaam nga jël ko def ko ay fecet boo amee sa machine de maanaam mixeuse nga mixé ko defar ko def si ndox incha allahu rabi def ko jus di ko naan baax na day raxas bëtu doomu aadama sa bët yi day set wicc si kàttanu suñu borom. colopathie da koy dindi ak feebaru sëkkët yooyu yëpp maanaam feebaru sëkkët nga xamante ne léeg-léeg doomu aadama foo ko fekk mi ngi sëkkët di sëkkët loolee nga xamante ne muy supame da koy dindi maanaam nga def ko jus di ko naan. ak tamit maanaam feebaru sidit boo koy baxal di ko lekk si kàttanu suñu borom. feebaru sidit mooy léeg-léeg nga gis sa yaram bi di metti wala sa suufu tànk yi di metti sa tànk yi di metti boo toogee toogaay bu yàgg nga jóg sa tànk di metti macha allahu rabbi ñi nga xamante ne dañu am ay mettitu tànk surtout jigéen yi nga xamante ne loolu sonal na leen nañ si bàyyi xel loolee di supame dina leen si dimbali da leen ko baxal di ko dagg di ko lekk baax na si mettitu tànk. maanaam bu fekkee def nga ko supame loolee nga xam ne def nga ko jus de supame na nga si def citron di ko naan dina raxas sa foie tamit day raxas sa xol di raxas sa yaram macha allah boo defaree jus de supame ba pare da nga siy def citron boo si defee citron nga koy naan baax na nañ si bàyyi xel. supame dafa bëri ay njëriñ bëri loo xamante ne amul lu mu mënul fajalul doomu aadama si wér gi yaramam. ñii am point de côté surtout soxna yi nga xam ne léeg-léeg dañuy wax sama point de côté day metti sa biir di metti mais day mettee point de côté maanaam sa biir bi dafay metti nu muy mettee côté lay mettee loolu supame da koy faj li ngay def mooy nga koy baxal di ko dagg di ko lekk si kàttanu suñu borom di nga am jàmm ak tawféex gu yaatu incha allahu rabbi ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. ba léegi rek si ki nga xamante ne comme leen ko waxee woon si tàmbali waxtaan ba feebaru sëkkët bi tamit na koy faral di ko jëfandikoo di ko lekk lu bëri sëkkët gi dina ànd ak dal ak li nga xamante ne muy colopathie ak yeneen faseer ak yeneen yoo xamante ne feebaru rein yooyu yëpp boo xoolee boo koy faral di ko jëfandikoo di ko lekk supame dina la si musal feebaru rein surtout góor yi nga xamante ne feebaru rein sonal na leen kon supame mi ngi noonu ak ay bienfait am ñu fàttali leen ko. yal nañu yàlla defal jàmm ak tawféex mucc gu yaatu supame na ngeen ko jëfandikoo ak loolee nga xamante ne muy batanse nañ si bàyyi xel di ko jëfandikoo muy batanse am na solo ak supame waaye saay su ne ñu leen fàttali ngeen moytu di ko jël di ko utiliser def ko si ci ni di ko baxal di si def kib ma si ay cube yi kenn xamul ba nga xamante ne cafka ga yëpp dem na fekk amatul benn njëriñ si biiru doomu aadama. loolu lañ leen andi loon tey ci seen émission avenir santé saay su ne ñu leen andil li nga xamante ne day baax ci seen wér-gi-yaram doomu aadama bi mi ngi noonu di supame ak batanse